أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julite bokki taalibe yi ñu dellusiwaat ak yéen ci njàngale Serigne Touba ak i ndénkaaneem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ nu di ko toxale ci téere yi Serigne Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadiim ibnu Serigne Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér bokki ñun ci téere bii di Ad-Diyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaani Serigne Touba xaajum ñaareel nu fas yéene dikk ci ndénkaanu fukkeel ak juróom bismillah bokk na ci ndénkaaniyam ak ay njàngaleem Serigne Touba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na fu waay nekk te nekkal ma fa na fa nekk ak ñeent yi julli juróom jàng alxuraan jàng xasida ak liggéey mu baax mii julli juróom santaane buur la te santaane buur mat naa def jàng alxuraan day tax sunu boroom boole la ci ñoñam jàng sama xasida yi day tax ku la gis xam ne ci sama ñoñ nga bokk liggéey mu baax mii day tax nga man ñett yi nee nañu ñetti tomb la ko daa def ñetti tomb la ko daa tomb liggéey moom aw rëdd la ko daan def bu ci agsee du ko tomb siiw na bokk na ci ndénkaaniyam ak ay njàngaleem Serigne Touba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na Serigne Touba nee na fu waay nekk te nekkal ma fa Serigne bi nee na fu waay mën a nekk te nekkal ko fa moom Serigne bi te nekkal ko fa na nga fa nekk ak ñeent yi julli juróom jàng alxuraan jàng xasida ak liggéey mu baax mi Serigne Touba nee na julli juróom santaane buur la te santaane buur mat naa def jàng alxuraan day tax sunu boroom booleel ci ñoñam mooy la hadis ba wax ahlul quraan hum ahlullaahi wa xaasatuhu ñooñ alxuraan ñooy njabootu sunu boroom te dañu amuk jagle jàng alxuraan kon day tax nga bokk ci sunu borom booleel ci ñoñam Serigne Touba nee na jàng xasidaam yi day tax ku la gis xam ne ci sama ñoñ nga bokk liggéey mu baax mi Serigne bi nee na liggéey mu baax mi day tax nga man ñett yi ci liggéey dafay tax mu man ñett yooyu nee nañu ñetti tomb la ko daa def ñetti tomb la ko daa tomb liggéey moom aw rëdd la ko daan def bu ci agsee du ko tomb siñ laaj ne dénkaan li siiw na ñu bàyyi ci xel bu baax wallaahu a'lam yàlla suñu borom saan ci dégg topp ñu jàll ci ndénkaanu fukkeel ak juróom benn bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem Serigne Touba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ruu sawarul fa muy ker sawu lu ko fa yóbbu nag xanaa ndawal ak yax si laaj ne ndénkaan li wër na mbokk yi ndénkaan li nag daa xaw a lëmu maanaam daa baatine lool waaye sëriñ laaj nee na am na ci sëriñ laaj andi ciy leeral sëriñ laaj nee na xëy na mu bëgg a wax ne xëy na sëriñ bi bëgg a wax ne jëf yu bon yi yaramu nit ki moo koy def waaye ruux du ci ànd fitratullaahi lati fatara naasa alayha wallahu taala axlam yàlla suñu borom saan ci dégg topp kon nu bàyyi xel ne bokk yi jëmm ak maanaam yaram ak ruux dañoo am ak teqalikoo amoon nañ ak teqalikoo waaye dañ leen a boole ruux moom min alamil amri lu ruux mbirum suñu borom la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne ñu ngi koy laaj wàllu ruux suñu borom ne ko buñ lay laaj ci wàllu ruux waxal ne ruux day mbirum suñu borom la yasalunaka ani ruuxi xulli ruux min amri rabbi ruux mbirum sunu borom la ruux nag xamul lu dul boroomam
xamul ku dul boroomam, namul itam ku dul boroomam. waaye nag bi nga xam ne suñu borom bind na yaram te yaram daf ko bind ci ban jël ruux dugal ca la ruux nag tàmbalee am ay lëndëm yaram yi dafa am lu koy dundal, ruux gi dafa am lu koy dundal. bu dee ruux gi jaamu yàlla moo koy dundal, jàng alxuraan, salaatu ala nabi, tudd yàlla, jëfi ndigali suñu borom yi, loolu mooy dundal ruux gi. kon kii fexe di dundal ak ruuxam ci loolu la koy dundale, muy santaane sunu borom yi, ndigali sunu borom yi. day tax ruux gi gën a sell, di gën a jege boroomam, di gën a leer. aw yaram nag li koy dundal mooy lekk gu bari ak naan gu bari ak nuur ci bakkaar. kon nañ bàyyi xel ki nga xam ne moom day dundal aw yaramam ci lekk ak naan, yaram wi day gën a tëj ruux gi kaso. su ko defee ruux gi day gën a lëndëm, du mën a gis boroomam, du mën a leer. kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. yàlla nag ruux la soxla ci doomu aadama gi, waaye yaram yi moom sax yi ak suuf si ñoo koy mujje. kon nag nit ki na fexe setal ak ruuxam, mu mën a am xalaaxa digganteem ak boroomam, mën a naan ci leeri boroomam, ndax ruux dafay delluwaat ci sunu boroom te moom la yàlla di xool. nañ ci bàyyi xel bu baax. wallaahu ahlam. yàlla sunu boroom sànn ci dégg ak topp ci barke alxuraan, barkeb Sëriñ Tuuba.